asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel de technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal koru jàmm di la wax rek bi da yaa ngi doog a tomb suñu chaîne wala suñu vidéo ñu ngi lay éviter nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag dana ñëwaat si beneen astuce bu am solo ndax ngay programme ay message yi SMS souvent da ngay envoyé nit ñi ay SMS. parfois am na baati xamante ne si da nga koy faral di bind lu bari baat yooyu lay ñëwal la nag nga koy programmer ba bu la nit envoyé message rek da ngay daal di répondre automatiquement sa boîte message pour loolu dañuy dem suñ boîte message nu wala nii ñu dugg nii par exemple bu ñëwoon nii pour loolu nga mën kaa programmer nag boo xoolee fii da ngay appuyer fii. su appuyé dina la indil fi mu bindal la fii si kaw boo xoolee lu ñuul li mi ngi la si bindal ajouter des phrases communes léegi nga cliquer si kawam boo si cliquer si kawam di nga mel ni fii nga ajouter nga programme si message yi nga bëgg par exemple ñu def bonjour comment vas-tu nga def ok defee ok automatiquement day daal di jàll léegi ñu indiwaat beneen ñu ajouté waat beneen léegi boo xoolee fii daf lay def phrase courte léegi ñu cliquer ci kawam mu laa ñu modifier ñu def modifier bu defee modifier da ngay daal di ñëwaat fii ci plus bi ñëwaate ci plus bi tamit nga ñëwaat fii tamit nga ajouté waat beneen message ñu def savant be ñu enregistré moom it enregistré nañ ko boo xoolee bi ñu jokkoon a bind moo nekk nii en plus deuxième bi moo nekk nii neexa tamit maanaam souvent nit da lay envoyé message bëri na ñu xamante si li lay envoyé message mën nga leen ko réponse tamit te bëri nga baat yi nga xamante da nga koy faral di envoyé waat message yu bëree bëri rek moom nga fay ajouté waat ay safa be ak yu demee noonu rek yoo xamante si toujours da nga koy faral di bind say message moom nga fiy ajouté parfois mën ngaa jàpp wala daal di taay bind ak yooyu boo ñëwee rek da ngay ñëw dem nga envoyé loolu day daal di dem automatiquement quoi ma def naka ajouté beneen message naka mu lépp jàmm ñu def enregistré lay enregistré nañ ko pare mën nañoo génn par exemple bu nu kii envoyé woon benn message ça va rek léegi dañuy cliquer fii ñu def phrase dañuy ñëw fii rek ñu bës nii tak day daal di dem boo si cliquer rek mu ñëw fii nga def SMS defee SMS rek nga envoyé day daal di dem boo xoolee message bi moo nekk nii bu la envoyé nag mu wala lépp jàmm yaa ngi si jàmm yooyu demee noonu yi ngi fi enregistré rek ngay mën a envoyé bu ñëw nga cliquer fii nga ñëw fii phrase boo xoolee yi nga enregistré yëpp moo nekk nii bu fekkee ne da ngaa bëgg a dolli beneen phrase da ngay ñëw nga cliquer fii si modifier phrase bi. boo si cliquer rek dina la indi option plus bi nga daal di cliquer plus bi daal di mën a yokk beneen option quoi yeneen message bu la neexee bés nii day daal di ñëw fii nga war a def écrit nga envoyé nii voilà gis nga noonu rek nga koy topp cliquer fii day daal di ñëw cliquer si phrase bi boo bëggee ajouté beneen nga def nii nga ñëw fii si plus bi nga ajouté beneen ñu def ok defee ok ñu génn. léegi bu noonu nit a fay woon dara ñu bëgg a bindal ok te dana jàpp wala dara da ngay cliquer nii si kaw rek nga def nii phrase bi nga ñëw ok nga bës daal di def nii envoyé automatiquement day daal di dem quoi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na lii lan la andiloon seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof. di la wax rek bi dee c'est la première fois yaa ngi toogee tomb si scène bi wala si vidéo bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo di la dégg daje à la prochaine vidéo incha allah.